AFPA africaine des formations professionnelles centre de formation bi nga xamante ni sanc na ko ca Daaru Tanzil am ay offre de formation yu bëri nga xamante ni mën nañ faa tàggate ndaw ñi ci métier yu bëri waaye tey jii dañuy focaliser wu ci lu jëm ci wàllum ñaw bi gannaaw formé ay ndaw ci wàllum ñaw day def it renforcement de capacité jëm ci tailleur yi ñu daal di dajale woon nag ay tailleur yu bëri ngir daal di ñaw ay yére yu bëri Amadou Fall conseiller technique la ca AFPA de DESI ci lu waral ñu def loolu. li ñu fi tax a ñëw mooy dañu ñëw pour benn production bu ñuy def si lii di wàllu costume africain sur les différentes tailles nag si taille boo xam ne toll na si 6 ans 7 ans ba jëm la grande taille. ñu war see ñëw na quantité bu xaw a takku boo xam ni dañ ko bëgg a waajal si màggal gi. waajal si aussi tamit pour ñenn ñi nga xam dañoo soxla commande si lii nga xam ne mooy wàllu habillement. waaw xeetu machine yi ñu fi am d'ailleurs ay machine industrielle la yoo xam ni am nañ fi lu mat 25 piqueuses yoo xam ni dañu ànd coupe fil moom pour finition yi loolu tegee sa tànk mooy daggal wëñ bi boppam. am nañ fi tamit lii di colteuse c'est pour les maillots. am nañ fi aussi tamit lii di bras de portée aussi moom mooy fermi jean yeeg ak yeneen ay xeetu chemise yi. am nañ fi sorfileuse pour quand même fermeture yi mën a gaaw. am nañ fi tamit brideuse pour les arrêtoirs des poches yoo xam ne dañuy bañ poche yi di kii yooyu ak tamit différentes arrêtoirs yi nga xam dafa aajoo si lii nga xam ne moom mooy yëre am nañ ko fi nga xam ne arrêtoire rek lay def. am nañ fi tamit lii di pose boutonnière te incha allah ñi ngi waaj indi tamit ay brodeuse comme yii ñu def nii. yére yooyu nga xamante ni nag ñëw nañ ko dafa respecté norme de qualité yëpp ki ko xamle di Makumba Jonn nekk superviseur u ñaw yooyu. borom centre bi dafa ñëw pour ibbi loo xam ne tailleur yi kenn ku ci nekk diñ ci mën a yëg sa bopp mu nekk loo xam ne tamit c'est la première fois ñu ñëw di ko def fii. parce que man sama rôle moom mooy ñëw pour mën a superviser tuuti li nga xam ne moom lañ fiy def parce que dafa am ñoo xam ne seen loxo tàmmu ñoo ñaw costume africain am na ñoo xam ne tàmm nañ ko xam nga différent loxo moom boo leen kii il faut mu am contrôle boo xam ne pour lépp mën a nuroo. qualité la te wax dëgg yàlla tamit te def nañ ci tamit biñ ci war a def waaw qualité la te ku ko sol nga téye tissu bi rek nga téye sol ko rek di nga xam ne yow mii li nga sol qualité la. Babacar Gaye bokk ci ñi nga xamante ni jëlee nañ leen. ngir ñu liggéey yére yooyu moom nag mi ngi xam ne gannaaw liggéey bi lu bëri jàngat na ko fii ci centre de formation bi. ñun ñi nga xam ne sax ay chef d'entreprise lañ te suñu atelier wala bàyyi suñuy employé ñu nekk fa ñu fi ñëwee gis nañ fi loo xam ne daf ñuy renforcer waat parce que génération yi fi nekk yëpp ku ci nekk am na loo xam ne sa morom jàngeewul ñëw noonu waaw ku ci nekk am na module boo xam ne yaa ngi si copier sa morom école bi ñu nekk nii tamit école formation la boo xam ne wax dëgg yàlla ku fi génnee moom. macha allah li ngay passé moom wax dëgg yàlla. waaw may invité képp koo xam ne tailleur nga styliste nga wala designer la nga ñëw inscrire ci école bi la indi say apprenti wala say élèves wala quartier Touba bi yëpp ñu fay xam lu nekk fii parce que fii école la boo xam ne du tailleur rek lay def am na 10 modules yoo xam ne ñu ngi fii formation yoo xam ne ku fi ñëw rek mën nga fi inscrire sa doom dina am métier incha allah de bu génnee diplôme d'état lay am. gannaaw ñaw nag centre de formation professionnelle bu AFPA nekk ca Daaru Tanzil am na ay filières yu bëri yoo xamante ni képp ku bëgg formation professionnelle mën nga faa dem jàngi ji ko faa. Serigne Cheikh Kassé moo jiite centre boobu. c'est après que dañ koy def donc commune pâtissier tamit lu mel ne boulangerie cuisinier bon carreleur sol tamit dañ koy def ci filière ci métier yi ñuy jàngale ci d'abord carreleur sol ak plomberie sanitaire. installateur en plomberie sanitaire ak installateur aussi en électricité bâtiment loolu tamit bokk na ci nga xam ne nag bëgg incha allah rabbi démarrer ko ren am na ci tamit installateur et réparateur de panneaux solaire photovoltaïque loolu aussi ci li ñuy jàngale ci la bokk am na tamit comme ni ma ko waxee léegi pâtissier électricité plomberie couture monteur et dépanneur en froid et climatisation ñu lépp dafa nekk doom dañ koy def ak génie civil
waaw léegi nag ci defi boobu dañ ko xaaj ñaari xaaj njëkk mooy ñi am nañ def CAP moom foog nga am niveau 4e collège gën gaa tuuti pour mën a ñëw def formation CAP mi ngi duré ñetti at léegi bu ñetti at jaay nga def sa examen de sortie soo amee ñu jox la sa diplôme CAP am na ci tamit loo xam ni CPS lañ koy wax loolu formation 6 mois la gën gaa bëgg waaw loolu moom ku nekk mën na ko def waaw kii jàngi après kii jàngi jóge ci daara je ñëw ki nga xam ni jàngul dara bu ñëwee formation bu dee CPS 6 mois la moom mën na ko bu noppee tamit day def examen bu jàllee examen mu jox ko diplôme boo xam ne nii ministère moo koy moom moo koy jox waaw pour l'instant daal ci lañ bëgg a commencer boo bés kanam ñu ubbaa dinañ fi ci mel ay BP ay BT ay BTS yëpp waaw am nañ ci ndigal daal mais dañ ne na xool yi xam ne moo gën a soxal waa Touba waaw ñu démarré ci diplôme la bu la neexee mën ngaa dem nga liggéey bu la neexee mën ngaa dem Dakar wala bu neex sax boo dee bitim réew mën nga ko yóbbaale parce que diplôme bi dañ ko reconnaître. ñi nga xamante ni nag ñoo yore centre de formation bi nga xam ne africaine des formations en alternance AFPA ñoom ñoo ko tabax ci Daaru Tanzil ci Touba di sàkku nag ci structure étatique yi ak collectivité locale yi ñu jàppale xale yi Touba ci ay bourse su ko defee ñu gën a mën a tàggatu bu ko defee ñu mën a jariñ seen bopp jariñ seen waajur ak tamit askan wi.